bonsoir asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw si benn vidéo bu am important bu am solo boo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne tout le temps voilà maanaam tout le temps day utiliser li nga xam ne Wi-Fi Flybox avant ñu commencé vidéo bi nag ñu ngi jégalu si bu baax question yi nga xam ne dugal ngeen ko booba léegi dugalaguñ defuñu vidéo pour répondre ko c'est parce que dafa am quelques problèmes yoo xam ne dañ ko doon régler ak YouTube am si business yoo xam ne seen ko moo tax ngeen koy gis ñu dugal vidéo mais ñu ngi koy jégalu baax di la wax vidéo yi dina revenir comme avant ni mu daan ñëwee bépp question boo xam ne rek am ngeen ko wala question boo xam dugal ngeen ko incha allah den ñëw daal leen koy defal vidéo voilà tey nag question bi ne question yi njëkk répondre bi si la bokk muy man dama yor sama benn Wi-Fi Flybox mais damay toog ba mu yàgg connexion bi jeex du ma xam naka laay def ba vérifier solde bi pour balaa jeexee ma mën a jëndaat sama connexion mais damay toog ba mu yàgg rek jékki-jékki sama connexion bi jeex sama connexion bi demutul ma xam ne connexion bi dafa jeex te du ma xam naka laay def ba vérifier sama solde bi tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def ba bu fekkee yaa ngi utiliser Wi-Fi Flybox naka ngay def bay vérifier sa solde Wi-Fi Wi-Fi Flybox pour balaa jeex rek en temps balaa jeex rek yow da nga mën a xam solde sa connexion ñaari moo si des pour nga mën koo jëndaat c'est très simple léegi nag première chose que li ngay def mooy fexeel ba li nga xam ne yow Wi-Fi bi nga xam ne moom nga bëgg a vérifier solde bi fexeel ba yow di connecté si Wi-Fi voilà par exemple rek bu fekkee ne yow sa données mobile yi moom nga taal te taalu Wi-Fi bi maanaam données mobile yi nga taal pass bi nga xam ne moom lañ leen waaju woon boo fi duggee sa pass li des sa connexion données mobile bi boo duggee si pass boobu loolu la wan mais du la wan si li nga xam ne mooy Wi-Fi Flybox li ko waral mooy yow activé wala connecté woo si li nga xam ne mooy Wi-Fi Flybox bi nga xam ne moom nga bëgg a vérifier solde bi même bu fekkee ne connexion bi dafa jeex tamit man nga boo taalee sa connexion boo taalee sa connexion Wi-Fi bi rek mën nga am accès si pass boobu pour xam sa connexion ñaata si des wala xam sa connexion dafa jeex wala jeexul léegi première chose que li ñu njëkk a def mooy dañuy dem suñu Safari bu fekkee iPhone ngay utiliser nga dem Safari bu fekkee Android nga dem li nga xam ne moo di sa Google Chrome léegi bu ñu duggee suñu Google Chrome voilà léegi ñu tapé solde Flybox léegi ñu tapé solde Flybox léegi ñuy tapé solde Flybox voilà léegi premier page bi mu ngi leen di comment considérer le solde de mon Flybox résolu voilà léegi dangay cliquer directement premier page bi léegi boo cliquer page bi léegi voilà nga wàcc ba suuf léegi boo wàcc am na fu mu la defal http page orange.sn léegi foofu ngay cliquer premier page bi ngay cliquer léegi boo ko cliquer léegi fii la par exemple li ñu leen doon waxoon mooy ñun li tax moo indi nañu suñu numéro bi parce que taaluñu Wi-Fi bi mais données mobile bi lan taal taaluñu bi li ñu def ko mooy pour l'instant dañ question bi dañu ko bëgg a répondre plus vite te fekk connecté woon si li nga xam moo di suñu Wi-Fi mais boo xoolee vidéo bu baax rek même yoon bi nga jaay même procédure boobu jaay rek da nga mën a vérifier sa solde li nga xam ne moo di sa solde Flybox léegi par exemple bu fekkee ne yow yaa ngi connecté sa Wi-Fi boo duggee fii numéro 33 la mais du la ne numéro 78 voilà léegi bu fekkee da nga bëgg a vérifier wala da nga bëgg a xam sa connexion internet ñaata moo si des sa connexion Flybox ñaata moo si des bi mooy bërëb bu bees bu am solo ubbi na ay buntam fii ci Touba ku yàlla baaxal di taalibe bu kenn dul natamle mu di Serigne Sam Seck Rijal borom xam-xam bi jël léppam jox Serigne Bamba bëggati lu leer ci sa ëllëg seetil Serigne Sam Seck Rijal ay tolof-tolof ci sa wàllu wér-gu-yaram lu ci mel ne rab seytaane cet ay ñaan ci place yaram wu diis maanaam ku ñu sëf seetil Serigne Sam Seck Rijal ma nga nekk ca Daaru Xuddoos xéewal gi ak ni mu jàppandee ci yéen yamul foofu listixaar ak tontu bataaxal 24 heures sur 24 mën ngeen a woote ci Serigne Sam Seck Rijal. léegi boo xoolee suuf am na ay option bi yu mu leen di accueil recharger suivi caution historique portée TV hors iPhone extra léegi ñun ban option moo ñu intéressé si yii nii mooy fi mu ñu bindal suivi connexion léegi dañuy cliquer directement suivi connexion bu la neex mën nga bës étape par étape recharger boo see recharger nga bës suivi connexion léegi boo bësee suivi connexion léegi voilà léegi page bi la leen di léegi voilà léegi ñun ban option moo ñu intéressé mooy fi mu defal page moi wala page internet léegi boo xoolee maa ngi lay defal
restant 2 giga voilà restant 2 giga ñun suñu connexion 2 giga moo si des si connexion pour mu jeex léegi indi na la mu ne la fin validité ça veut dire que date bi nga xam ne moom la war a jeex moo nekk nii voilà mu ngi ñu defal 2024 le voilà le maam le 15 voilà le 15 10e mois attends pour moi voilà le 15 10e mois 2024 midi 22 19 secondes moom yëpp da la koy indil comme date bi mu war a jeex normalement voilà moom la indi fi mais nag ñu waxaalee la ko ñu defaat alerte si nga xam ne mooy fa laay bëgg pour ñi nga xam ne day jënd connexion 5000 naan mën nañ ko connecté un mois ñu wax leen ko connexion bi voilà comme xam nag nu ko Orange changé noonu mais léegi mën nga jënd connexion bi sans dépense si ni nga utiliser comme ni nga utiliser sa téléphone connexion internet ñu wax leen mën nga jënd 2000 tey jii connecté ko ñu wax leen weer lay valable nga connecté ko si un jour même fa laay bokk si noonu mën nga jënd 5000 ñu wax la un mois lay valable nga connecté ko si 2 jours mais nag pour lii nag li ngay wax mooy normalement mën nga ko utiliser si un mois sans dépasser si ni ngay utiliser voilà pour ñu wax leen ko mais nag bokk da wifi li nga xam mooy fa laay bokk wifi phone box yeeg fibre yooyu moom chaque weer li ngay fay rek loolu nga fay ak même loo si mën di connecté voilà léegi nag pour li nga xam dañuy bëgg a vérifier seen solde Falaye box bi noonu nga koy vérifier première da ngay ñëw sa Safari nga def solde Falaye box léegi moo indi la passe bi nga bës consulter léegi boo bësee consulter nga ñëw si suuf nga bës premier lien fi mu la defal passe.sn bi léegi boo cliquer moo di la sa numéro 33 bi léegi nga si suuf nga ñëw fi nga bindal suivi connexion léegi da nga gis ñaata giga moom moo la des sa connexion internet léegi deuxième option bi ngay jaar pour vérifier sa solde Falaye box bu fekkee yaa ngi utiliser sa Maxtel bi mën nga ko jaaree foofu ñu wax leen ko si def exemple bu gaaw rek fekk yaa utiliser sa Maxtel bi léegi boo duggee sa Maxtel bi léegi sa numéro bi feles bi nekk su boo cliquer nii léegi dina la indil rattaché nga cliquer rattaché léegi boo cliquer rattaché boo wàccee ba suuf am na fu mu la defal rattaché un de vos numéros voilà léegi nga cliquer plus bi léegi nga bës sa numéro 33 par exemple rek ñu bës 33 par exemple rek léegi fii da leen di deux options carte d'identité nationale ak identifiant client ça veut dire que numéro carte d'identité bi kay nga leen jox wala numéro tour ki nga xam ne moom moo def numéro abonnement wifi ça veut dire que numéro ki nga xam ne moom moo jënd wifi Falaye box numéro moom ngay dugal benn erreur boo si def wala benn faute boo si def nag par exemple yow doo mën a accès si sa doo mën a gis sa solde Falaye box bi sa solde Falaye ñaata moo si def léegi première bi da ngay def sa tour ki nga xam moo def numéro tour ki nga xam moo def abonnement bi boo xamul turam fekk ne yor nga numéro 40 nga def numéro 40 boo bësee rek signalé benn automatiquement fekk normal boo bësee validé rek da nga gis da nga mën a gis sa solde li nga xam ne moo di sa solde Falaye box ñaata moo def mais nag option bi dafa compliqué loolu moo tax ñu jox leen première option bi parce que bii erreur boo si def rek wala benn erreur boo def rek doo mën a gis sa solde bi moo tax ñu def leen première vidéo bi mais bu fekkee ne yow option bi moo la gën a yomb mën nga ko jaar sa téléphone Maxtel bi bu fekkee ne da bële moo gën a disponible si yow mën nga ko jaaree sa Google Chrome pour xam sa solde Falaye box bi ñaata moo def voilà sama gars léegi loolu moo doon vidéo bi rek ñu leen jox dégg day si beneen vidéo ak beneen astuce ak like mobile n'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo merci à la prochaine.